dëkk wu ci nekk tolluwaayam ak dayoo tolluwaay wa ak dayoo moo tax say juróom-benn million ci doomu aadama jóge seen kër ñëw xam nga loolu boo koy nag maanaam dañ ko war a jox gëdd gi war ci wàllu planification jox ko lépp li mu soxla ci wàllu jumtukaay dégg naa sax ci ay kàddu ñuy wax ne dugal nañu Touba 560 milliards Touba ku ci def 5000 milliards sànni woon parce que le budget d'investissement bi nga xam ne dugal nañu ko ci 12 ans yi Touba ci Sénégal budget d'investissement bi ñu jox état 15 500 milliards ci 15 500 milliards yi ñu ne dugal nañu 560 milliards Touba boole ci Ila Touba ma ne déedéet Ila Touba ma ne su ko cee boole parce que Ila Touba ku jëm Bakel fa ngay jaar ku jëm Linguère fa ngay jaar 160 milliards yi ñu dugal Touba day méngoog 1% du budget d'investissement sur les 12 ans ci réew ci dëkk boo xam ne Touba ci wàllu tolluwaay ci économie moo topp ci Dakar ci wàllu dayoo ci nit moo topp ci Dakar nga jël budget d'investissement def fa 1% loolu encore une fois lu ñu war a corriger mooy li may wax ne planification dafa am solo xam-xam dëgg la gouverner c'est prévoir bu fekkee ne aji Makka ñetti millions yi doomu aadama du fa def fii juróom-benn million doomu aadama di fi def kon war nañu prévoir war nañu bàyyi ko xel ci wàllu jëmtuwaay ci wàllu kaaraange dégg naa ñu ne 7000 forces de défense et de sécurité li ñu fi indi 7000 forces de défense et de sécurité mooy un policier pour 1000 personnes c'est une catastrophe c'est très insuffisant kon li ñuy ñaan mooy ñu bàyyi xel ci tolluwaayu dëkk beneen bi ci desit mooy dénkaane sëñ bi ci wàllu njéggal ki jiite réew mi faaw mu jéggal ñi mu jiite nde moom xajul ci ñun ñi mu jiite waaye ñun xaj nañu ci moom mën nañoo dal ci kawam waaye moom ku mu dal ci sa kaw kakaay parce que yàlla moo def loolu ci moom ma ne ñàggaleem Cheikhul Khadim te Serigne Bass fàttali ko léegi mooy ne Serigne bi da doon jekku te du jekkali jekku te jéggale kon ñu ngi sàkku ci ki jiite réew mi bu jekku mais jéggale nee naa leen góor yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit tooñ na mu xam ne mën na koo fajal bopp waaye mu dellu ginnaaw def ko ngir yàlla rek te mu mënoon koo faj kon yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal. Avant de finir, je voudrais quelques interventions françaises. Vous venez de suivre